ak taxawaay bi nga xam ne moom Ngagne Demba Touré am na ko ca diwaanu SOMISEN mu toll ci 5 milliards de francs CFA yu ne dugal na ko suñu koppar c'est un exploit quand même. doo bàyyi diwaan. dama ko miin nag saa. diwaan doo ko dama lay wax rek waaw dama koy bàyyi. waaw danaa ko ci wax na la ko. bon muy lu am solo. xam nga suñu sukkandikoo loolu day fekk ñu sukkandiku ci lii fi Macky Sall bàyyi. mais dama jàpp ne sax c'est minime. même 40 et quelques milliards yi ñu doon wax fa ne mais xëcc bu dakkul dikk. na gën a aj baar bi rek. te loolu mooy li ci am solo. gis nga sànq rek ñi ma demoon gunge ji. ñëw ñu ci ay mine la ñuy liggéey ak yu demee noonu moo tax da ngay ci gis surtout ci Ngagne Demba Touré ba noppi wax ji da ngay dégg ñu naan waaw nañ liggéey te bàyyi wax ji gars yi dañuy liggéey di wax. waaw dañuy liggéey di wax. et puis moom c'est la deuxième fois ñu koy tudd ci exploit yi. non parce que foofa dara dafa amul woon maanaam secteur la boo xam ne dara la ñu jariñut maanaam lim ñu jariñ bariwut boobu lim ñuy yàqal sax moo gën a bari parce que mine yi boo commencé di ko utiliser am na ci foo xam ne nii produit yi ñuy utiliser baaxu day def ñuy xañ wér-gu-yaram ba pare koom mi amul noonu. demal ci Kédougou rek fi nga xam ne fa la yaakaar naa deuxième raison bi nga xam ne moom la ñuy gën a wax ci wàllu mine bu rombee Thiès yaakaar naa Kédougou la demal xool seen développement ci luñ nekk du ay tali yu baax du dara reste leen à rade tey suñ la waxee ne calcaire mooy keew gi ñuy defaree ciment. wax la laterie mooy xeer bu xonq bi wax la li ñuy wax basalte béton armé ak yépp est-ce que xam nga ñooyam lu mètre cube bi jar maanaam liñ koy jaay ñun waa Sénégal état Sénégal. téeméeri dërëm maanaam dara la ñuy jariñu am ci yoo xam ne da ngay ñëw. joxe benn bloc boo xam ne wóor na la ne fii lithium moo fa nekk ñu joxe la ko carrière xam nga boo fa ñëwee commencé exploiter lithium lu ñuy wax. minerai associé maanaam dañ laa joxoon limon maanaam toolu limon waaye bi ngay raas daal dañ nga ci ay mandarin wala ay orange te ki la koy jox moo ko tey. moo tax fii ku fi nekk ministère des mines boo xool leen rek nekk milliardaire. loolu it ci ngay gisee ne waxuma la nag. Sénégal nga xam ne li ñuy wax PCA yi conseil d'administration amul fépp Sénégal dafa am ay 10% wala nangam ba pare waroon fa am représentant mais am na ci foo xam ne doo ko gis dañuy ñëw rek ne leen lii lañ génne. léegi nag tey bi li nga xam ne exploit bi Ngagne Demba Touré gën a def mooy góorgóorlu ba nga xam ne fenn fu nekk ñu am fa ay PCA mais PCA yi di doxal seen liggéey. lii nag man dama jàpp ne guróom nuyoo la rek comme ni ñu koy waxee fii ak ñaari at Bamba ci wàllu miin. Sénégal dina ci dajale loo xam ne loxo dana dar gémmiñ ndax xéewal maanaam loolu woon foog ba noppi ni ñu yàlla maye suñu ay xam nga man Macky Sall bu meloon ni Ouattara sax yàlla tere maanaam di fi def ay nangam ak mais au moins mu defar dëkk bi. non au moins mu defar infrastructure nag saa nag loolu. infrastructure pour mën a tojee la. waaw infrastructure moom baax na ci réew mi. non mais infrastructure boo ko deful doo mën a sàcc xaalis maanaam boo ñëwul ne ñu damay tabax arène nationale facturé ñu 32 milliards alors que 8 milliards dañ la ko may mais doo mën a sàcc loolu. boo ñëwul ne ñu Ila Touba boo ñëwul ne ñu 400 et quelques milliards alors que buñ xooloon li ko war a mën a defar yeggul 250 milliards. Macky Sall laa dégg moo wax may dégg. Pape Alé Niang wax ko mu ne 100 milliards ci lu matut téeméeri kilomètres 200 milliards xaw ma nu mu ko waxeeti mais moom 36 kilomètres la def saxaar 1200 milliards bi mu koy wax lii 2011 la kon yooyu ma lay wax. beneen bi mooy da ngay leb suñu ay xaalis au lieu nga def ko ci loo xam ne nii def ko ci mbay mi. wala def ko ci loo xam ne ni daf lay day rentable di la jural xaalis mais da nga koy def ci loo xam ne non seulement xaalis la bu dul jeex mais da ngay jëlaat xaalis di ko ci dolli maanaam terre bi day daw à perte foofu la ñuy waxee. tey miin nga am ko ak xoolal bu ñu la waxee ne Woodside xam nga atum ren ñaata la wax ne moom la am ci chiffre d'affaires. 1500 milliards. pourtant bi ñuy defar plateforme Sangomar bi 3000 milliards lañ ko facturé ba mu yàgg ñu ne ñu ay 4000 et quelques milliards fi ñu toll ni mi ngi ci 5200 milliards. loolu Sénégal mi ngi koy contesté mais li ci am solo mooy ren Woodside wane ne na
maanaam am na 1500 1500 boo génnee 5200 kon li ci des bëriwul. te mel na at la defagul est-ce que bu fi Macky Sall nekkoon Woodside dana déclarer ne am na 1500 milliards. xam nga lu mu lay wax. 500 milliards laa am. xam nga partage de production bi li ñuy wax. mooy dañuy jël moom nee na lim investir 5200 milliards la. léegi dañ koy séddale ñeenti xaaj. ñetti xaaj ya moom lay féetewoo ba liggéey bi pare maanaam chaque at day jël ñetti xaaj maanaam 75% yi di fay boppam 25% ya des ca lay doog a séddoowaat ak yow. maanaam 75% yi Woodside da koy féetewoo maanaam tey mooy li mu war a fayee boppam moo xam tey loolu bu dee da koy fayee boppam 1500 yi mu am ren amaat ko di amaat kon fii ak ñeenti at kon léegi. Sénégal léegi day fay daal di defaat partage normal ñoom mais pour l'instant ci 75% yi moom la waa ji di farewoo léegi 25% yi ca des Sénégal xam nga ñaata pour cent la am ci 25% yi. 20% la ci amoon. xam nga lu taxoon ma amoon ci 20% parce que dañ ne 100000 barils jour tableau bi génn loolu it boole ko ci résultat wu Ngagne Demba Touré. wala Birame Souleye tableau bi génn nee nañ léegi dépassé na 101 barils léegi au lieu mu am 20% ci 25% léegi 25% lay am ci 25%. ci rek benn baril bu tegee maanaam 100000 barils bi bu ci benn baril tegee rek Sénégal day jógee 20% dem 25%. léegi lu taxoon ñu maintenir ñu foofu parce que Macky Sall moo ñu jiite woon. moo tax gis nga affaire yi ni mu commencé di leer boo amee ay njiiti jub. voilà le résultat. moo tax ngañ xeeb naa li nga am lool donte ne tey bu ma la nattee ci Macky Sall natt la ci ñi fi daan nekk def nga exploit. waaye su ma la xoolee ci yeneen dëkk yi par exemple comme Guinée Équateur wala yeneen ak yenn dëkk yi nga xam ne nii ñoom ñi ngi dox ak yooyu damay xeeb li nga def bu baax nag. la wax nag redoubler d'effort. ok en tout cas lu def am na solo bu baax a baax Thioune. mu mel ni que la jeunesse ñu ngi wéy di wane seen bopp Jean Michel mi ngi wéy di taal dëkk bi ku mel ni Ngagne Demba Touré également au niveau fële ca SOMISEN dugal na suñu koppar suñu kees tool ci 5 milliards de francs CFA ci grande cote d'opération bi nga xam ne moo ñu ko yoreloon. waaw loolu am solo la xam nga bokk na ci war sa réew. décevoir sa ci la jiite bu dee moom vraiment bëgg na lépp jaar yoon bokk na ci war. ñu jox la nommé la jox la signature nga war a engagé réewum Sénégal war a défendre ay intérêt war ko aar nga dem engagé Sénégal signé wala négocier loo xamante ne lu bon la lu bon li mooy ñu ne la yow ak diw yéen a bokk da ngeen am lu ngeen war a sekk yow yaa war a teewal état ñu ne la ci teewal état boobu demal nga négocier ci négociation boobu ñu gis ne au lieu nga négocier même bu fekkente ne mënuñu am 50-50 yow nga dem négocier ba am loo xamante ni matu sax waaw te bu ñu xoolee techniquement et objectivement waroon nañ gën a mën a li ñu am waroon nañ ko gën a am. loolu war la. tey damay faral di joxe exemple ci Bénin sama jumlee non pas Bénin Niger. Niger bépp njiitu réew nga nekk ministre. wala nga nekk autorité wala nga nekk président de surcroît soo defee lu ñu tuddee la compromission des intérêts nationaux loolu haute trahison la. ci Niger. oui la compromission des intérêts nationaux haute trahison la loolu seen loi dafa leer bokk na ci li ñu tuddee éléments yi ñuy définir haute trahison. mooy tey ministre bi dem France wala États-Unis war a teewal seen réew. mu négocier tey ñu ne dañuy jaayee dara 100000 francs ñu gis na yow jamono bi ngay négocier pour loolu nga jaay ko benn réew wala yeneen partenaire loolu nga jaayee loolu doon jar 100000 francs bu jaaroon yow boo défendoon sa réew mën nga ko jaayee 1500 objectivement ñu mën ko prouver mais techniquement ñu mën ko prouver ñu ne dans ce cas yow su waa da ngaa war sa réew. léegi nag li nga xamante ni moom moo li am mooy képp ku ñu nommé yaa xam nga nekk directeur nga xam nga nekk ban service boo ne li ñuy xaar ci yow mooy lépp lu Sénégal war a am mu war a contribuer ci ëllëgu sénégalais yi surtout ci li nga xam lu mel ni ay ressources naturelles.